Je suis accro de ton désir. Réveillons toutes tes envies. Profitons de cette nuit. Et sur tes lèvres j'ai voulu poser mes kisses et ses bisous. T'es à moi pour toute la nuit, baby. So go pacing ayayo. Na go pace ayo yama. Na rythme yamini. Bomanga na yelengi. Santi malanzo tope yeliki. Monte malanga yelengi. Et tu vas me tuer oh. Tu vas me tuer oh. Oh bomanga. Killing me softly girl. Et tu vas me tuer oh. Tu vas me tuer oh. Oh bomanga. Killing me so softly. I shoot in the air a couple times, don't worry though, yeah. Good. I'm nalin, gum nalin, yemi nalin, no nalin. Talk that shit. Wish. Door to my dem, door to my def, luma ken lage. And I'ma talk my shit. Buff with me, buff with me, buff with me. I know they buff with me. Ma gomu jinde daram. Yeah. I know they buff with me. Ma hamga lima la jaram. Yeah. Yeah. I know they buff with me. When you big, yeah, but we good day. Now you fetch your black. Now come turn up with me, turn up with me, up with me, up with me. Now come turn up with me. Man, you hear that you look at your energy, you're like, you're like, how you are. It's not first, we never did you gay. Tamal Nalan, Dylan, see bagel. I'm a jiri, jaha, big, big, nerna. Fans of fat, you're gonna jam a jerna. Flow styles, lyrics, and attitude. They can set that from high altitude. Do I form? Salam alaikum, Boki. Gisating in, you're gonna wat ni, you're wat ni, you're again. Ci carton suñu borom ñoo présenté len suñu show bi nga xamni mom mo bes mom mo xew mom moy buzz mom fimné ni tay ñu indi la len benen topic su bo xamni tamit dafa xew nek jamono fi ci aux États-Unis wara nga nek Italie wara nga nek en Europe tamit lu xew la lo xamni ñepp ng koy dund muy les couples les défis des couples yi nga xamni ñu koy dindi couple modu yi ak couple yi nga xamni ñoo nek Sénégal ñu jëm ko comparer xol lan mo ci ndariñ ñu jël ko ak lan mo ci nek lo xamni du ndariñ ñu bayiko tay gis ngeen ma ngi tok ak gentlemen yek suñu jongoma yi tok def sen cheveux yu bax and ak ndanan lu magli di jenaay tay la wax ci lolu waaw sama gaay comme niñ koy waxe sa su nek rek xam ngeen ni ni mo len koy waxe won ci numéro bé passé non lañ koy défé wat fi sa su nek dañuy ñew andi ben rubrique bu bass bo xamantene ci lañuy mëna waxtaan à chaque fois di ci waxtaan di ci sotante xalat comme yenen yeen yi fi wara mëna jaar rek inshallah xam nga duñ def dara lulul baye rek gaay yépp ñeu dugg ci après ñu dugg ci waxtaan bi ku ci nekk joxe sa xalaat sangaram bay wa lolu ris na de ah tamit ah tay lolu temps la tay mo xamna ni plateau bi dina yëngu mais kenn lay ñëk laaj question rek feel free nan nga gisé seyu amerique ak seyu afrique lan moy différence bi wa assalamu alaykum mbokk yi ñu leen di nuyu tay ñu am mbek te togaat fi defaat suñu deuxième émission ci li nga xamné ni moy ñi wax ni tay ji nga ni topic bi ñi dugg moy sey mu melne ñun dañ ci xawa duma ne ñun sax waye xeyna askanu Sénégal wala askanu ñi nga xamné ñoy yor seen soxna fi dañ ci xawa lu bari ndax boy xol jamono toll na fo xamné bu ñëk bu mag ñi daan ci culture Sénégal tay ji ab set buy ñew ci kër di sey ci ca guddii gën koy mouré mu ñew ci borom kër dañ naan borom kër bi muy génn nek bi ndaw si di dugg loolu may wone ne ku góor ki dafa war a génn wuti ku jigéen ki toog ci kër gi seera njaboot gi waaye mel na ne jamono dem na ba nga xam ne léegi koo ci waxal mënu la jamono dafa changé di tax sey yu bari di yëngu danaka loolu ci la bokk góor ñee yaratul jabar wala góor ñee ngi yor waaye am na ci góor ñoo xam ne itam wax dëgg yàlla am yoratul mooy jigéen tey jii bu fekkee da ngaa génn néeg moom mu dugg mooy wane ne yow génnal dem wuti moom mu dugg toog seere njaboot gi waaye bu fekkente ne dafa ñëw nga proposé ko 50-50 maanaam da ngay def xaaj mu def xaaj bu boobaa comparation dikk na maanaam da ngeen di compete tay bo ñewé def 50 momit mu ñew def 50 bu boba desenut la dara maam sey li gëno maam bu doon base la jeun bi té base bi ci digg bi bo boba sempi nga jeun bobu
ndax lan yaangi compile ak mom ya ko fi indi wa côté defal ko mom mu tok séré njabot gi waye bu woba da nga nan ko a da ngay def li ma def li bu ko defé mom res bu fekkonté lo respect la wala base bo xamné dafa moyon sen digënté muri nga ko bu boba ndaw si day def li mu wara def nga def li nga wara bu ëllëgé bu féké ciow amna jigen lum la xamal da la ko wax da la yoroma yoroma defaloma dara da nga ma iñané fof la ñi ñëk commencé bu ko defé yow sa xol di bon waye téwuti tam ala kulli lam lay wax dëggal ndax da nga comparé ak mom ok xaarama ñëw fofu jor fiti fiti bi mais nak boy wut man may wut est ce waru ñëw fiti fiti du 50-50 de waru nekk principe ko goor ki daal man daal dama japp nekk ku may seuy moy sama kilifa on am na lu ma wara ëppalé du question na xaliss wala liggéey bu gëna baax ci la mais am na lu ma wara ëppalé parce que jigen tamit lu mu la ëppalé won lako jikko yi di génn I pay my bills I can do whatever I want lolu jigen bo 50-50 di nga dégg but néw ma tamit ñak liggéey may mën nga liggéey make your money and contribute in the household lolu tamit sey la da ngay jappalé sa borom kër do ko bayyi mu fay all the bills but my thing is it should not be the principle like nga ñone okay yaay fay rent may fay car note no mën nga ñone may fay rent mané okay bayyi ma fay car note wala bayyi ma fay insurance wala bayyi ma fay bills but nek lo xamanteni dang mako wara tek wala ma tek ko sam bop that's my thing though mulay what do you think about it Marriage, the first quoi, ham nga. Responsibility, dañ ko commencé faté. You know, goor bi dafa am responsibility, jigen bi am responsibility. Responsibility wu goor. You know, buñu xolé ci not only buñu xolé ci suñu ki, suñu adam, suñu diiné. Fo lé yépp du commencé quoi. Mais bo xolé aussi culture américaine bi, toujours goor moy jox gel ring. It's never the other way around. You know, though you know in their culture, jigen du mom moy ñew propose goor jox ko ring bu expensive ak yoy. Xam nga loolu yëpp c'est symbolic. Ci bir suñu culture, boy ñew di ñaan jabar da ngay indi dowry, c'est symbolic parce que dañuy ay gouro lañuy indi. Juste pour wané né du valeuru du gold bi wala valeuru monétaire bi quoi. Xam nga buñu indé gouro, loolu moy wané OK man je suis prêt pour ñew jël ki comme jabar indi ko ci sama kër. Légui buma ko indé ci sama kër, légui dañu nekk ci jamono bo xamantene 50-50 bi, right? It should be a choice, but it should be the woman's choice. Lolu la Islam wax. Islam dafa ne responsabilité bi si goor la nek. Mais sa jabar bu décidé dimbalé la, it's okay. Exactly. But it's not mandatory on her. Légui bu féké dafa décidé yow ngay am touti. Ngay liggéey diko def ci kër gi, mom muy liggéey di def ci bopam wala di tabax kërëm, di wara dimbali ay ndayam ak bayam. Lolu la wax ci lolu. Fiti bi basically fofu lay jogé. Non, mais lolu histoire l'Islam may nako droit bob. Islam dafa ne sa khalis la. I have no right on it. Lu la neex def ci, bu la neexé nga jël ko ci passer ko. Bu la neexé nga dem tabax sa yaay tabax whatever. It's your money. Islam daf ci clear. My money is our money. Islam lolo. Dafa ya ngi tumal Islam de. Islam dama sét. Islam dafa ne sama khalis ak sama khalisu jabar la. Mais sama khalisu jabar du sama khalis. Lolo Islam. Ah man jang man giwal la. Sama xam xam sori. Xara ma ñew ci na. Xara ma ngi ñew. Yow Islam nga wax Islamu Sénégal bi la ko. Non man ñu Amérique lañ nek. Wa xara naay. No, Amérique lañ nek. Dima jox restaurant comme niñ ko waxé chaque jour nga jox mo restaurant lett da ngay lett ba sa loxoy sa way do meuna raay sa jëkkeur do ko meuna raay do meuna def ndax lett yu bax ay def da ngay lett ba nga xamantene moy lool moy mo deug la deug sa jëkkeur day dem liggéey waaw attends sa jëkkeur day dem liggéey waaw wacc ñew ci kër gi waaw nga wara tok waxtaan ak mom waaw do waxtaan ak mom de bu ñewé rek gaay nga xolal nga génné ci frigo bi rek jox ko mu tok mu lek waaw yaay deug waxtan amu fa bo ñewé négué nako wa dama sonu yaay deug xam expliquer dama sonu yu démé nonu do ko may temps amul benn banex ci yow même bu leene xolal même bu leene kañu dem movie sax genn mak yow ñu and genn sax nga ne ko no buy ma ba nonu tay dama xawa sonu ba suba yu démé nonu tek ci nak
bobu ya nga lidjenté say plan ci ginnaw sa keuru yaay tabax nga ko sa keuru baay tabax nga ko yobbu nga len fayet ni nga waxate makka bayti lay bayti lay man sa may parents ba légui mënuma len demuñu may liggéey di def ci yow may diggal di def ci yow di la jox guddeg beccëk awma téré awma dara té am nga téré té wuy ba sa yo doylé ci man nak sa yo doylé ci man nak pousma nak commencé ma xal lolu sa responsable xalé bu ndaw sa jabar nga wara dundal bala sa yaay ok that is yes du man dé doomu jambu du man dé du man dé woné sa kër sa kër wara la nga wara sobe da na ni sa jabar nga wara sobe sa yaay sama jabar dina ci wa sama mo sa jabar sama jabar dina ko defal lu neex bu len ma may sax dom waye wuy ma instant mini dañ nek di xol lu yalla ko ñu neex parce que ba xef fi america sama jabar man dama xol ci sama ko bi nga xamantene deglul deglul man dama xol ci ko bi nga xamantene man ba bay nek senegal yor mo dara waaw man sama yaay wuy ma sané bala ma ñancho momo fi andi ci deug deugal li bak sayidina mohammed man dama lay lu yalla wax deug rek yalla boko wax yalla neena la sa jabar moy sa responsable waay dama bay dama bay ak lolu dama bay lol jabar ki xamantene li ci lañu nek di la tatchu ay may ma dama bay bay Okay. Moy yeen xalé yi jigéen ni nga ñew ci kër gi ma yor la yor sa lepp ngay liggéey di jox sa nday man duma jox sama nday foko tek fu gërafa baaxé ñoma waaw fu o baaxé ñoma te doma togal doma fotal doma raayel lepp nga ba sa loxoy di mëno ma raay ni ni mëno ma sax yow bay ma way waxal ci lolu xara firi secure go ahead non da di nga tontu de dut na la ko firi demal li tax ma bëgg ci wax moy dafa am ben histoire bo xamné xeyna man da ngeen ne magama yam nak damay dugg di luqati mbiri dafa am ben modou bo xamné wallahi alazim ndaysan da lan liggey ba andi fi soxna soxna ci di liggey xam nga compte banque boko amé dañ lay yonné chaque month bank statement ndaw si bëgg avoid bank statement bi tax ubbi wul compte banque légi matla bi dafa am fermeture fofu lay ubbi dugal ko ci da ci xaliss bokku ci natti $50,000 Allahu akbar $50,000 ci dir yankey yalla 25 millions mo ko ci yalla légi bimu téggé natt dugal ko ci souf la lam jëkkat ji mom da doon jaay ci talib di dawaka ñew rek lum am ci kër gi rek ba yalla dogal benn bis mu bëgg changer kaw ci kër gi ak yoy yëpp ndaw si am emergency Sénégal né maam dom dañ ko taggé benn mbokam ku seuss ci mom ko ko yaa ndaw si wara dem mën ta yobbu $50,000 yoy da mën ta yobbu $50,000 mënu ko yobbu Sénégal ndaw si am lu ciompati yobbu bayyi fa la ca dess yalla mi dara taw dogal waaji di changer kaw ci odo ko ba kaw ci ñew mu yëkëti lal yi fa yalla mu yëkëti ko xaaliss bi wadd 1 hour tok nako tim khalis bi ni ci yalla une heure de temps tok nako tim khalis bi xamul limi wax di joy rek ndax beugal ko lu bax motax mu andi soxnam ci wetam ah ko mu digge ko sayu yoy lañ lay def legui taw lu exemple yo xamanteni warul yaax xara rek xara rek xara ko ci xara rek xara rek mu jige no bor xara xara may ko mu ñew may ko mu ñew waji jël khalis bi fay ci bopam ba pare bi ndaw ci ñewé amul fitu lacc khalis bi nak xamna lim def waji jaadu waji non la tey xaliss bi ba taggo ci ndaw si wuti fum jëm mom wuti fum jëm ndaw si wusson na laj ta xaliss bi na xamé lim def it was not right gatché gogo amina dama si hala tout d'abord damay commencer par wax ni que ñaari nit suñu bëggante ba décider ni nit que dañuy sey defé na fofu yermandé war na fa dox comprendre sen comprendre ante ñom ñaar war na fa dox yeen ñep nak gis na seen xalaat ñi ngi naan jigeen ñi dañoo togatuñu ki naan dañoo dañuy liggéey di jox seen wajur waye dama leen bëgg laaj dañoo nekk bitim rew di liggéey ñun ñep luñu fi andi am hustle we all came here to hustle ñun ñep fi ñew ngir liggéey sama papa yoné ma fi néma demal tok xal ci kër yeen tammi seen papa yoné wu leen fi néma dem leen tak jaba yor ko so we all dañ la indi pour nga sey ci no ah dañ ma indi pour ma jang pour nga sey ci sey ci fa non ma jëlé la mbeulxté la la joggé pour nga ñew sey ci amérique non ay sey lañ wax dé situation ki c'est différent
ndaw soosu xamuñu lum daan dund ak wayam wayo mo ko mon mon rek la dund mon mon kasse la dund nanan wala ay mon mon rek la dund way bayam way te lolu ben exemple te koku tamit xamuñu lum daan dund ak jëkërëm comme niñ ko waxé né nga jëkërëm da daan xasso amul won liggéey bu baax lool nga wax dafa daan dawal ci talib c'est-à-dire ndaw ci japon na ci momi mais ku tek natam diko nat goor gi moko daan jox muy nat man na nek ba ci légui mom muy xosslu mu gis xosslu bi mu jël xaliss bi di ci teud di ci nelaw ana neub sa jëkër sa ah way mais way man ba yermane jeex na way bayima way yermane jeex na amul won sa pour xol andi le fi rek dafa doy andi le fi ngir nga mëna am lo sutut lo wo wala ngir nga mëna togal sa jëkër wétay ci sénégal rek nga ko sa jëkër mais nak firi fofu duma nangu ya parce que gis na fi ay goor ñu bari indi fi sen jabar di len fitnal Yeah, I'm not sure. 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 I'm so yalla ne da yow ben jabar bo gën ci yow ben ñi dañuy faté phrase bobu dañuy ne ñent jabar yalla may yaay tuumal yalla de fa la yalla wax lolu ya dalen ne la jangaleen alcorane yalla fa la wax lolu yow ci bir nisa man mu la ko wax ci bir an nisa mo nek sura number 1 2 3 lan la ci wax waxuma waxuma fo nisa way number 4 mo nek ci bir fo ba you can marry 1 up to 2 or 3 or 4 but one is best for you. For you, but no. Exactly. So what you want me? That's exactly what he said. Lim wax danaka non la way. Am dafa xaw mis sens bi tout. Dané la. Man nga def ben, ñaar ba ñett ba ñent. Wanté. Ci kaw boko mané. Mais néna continue la phrase néna wanté ben mo gën ci yow bo xamone. Lool la phrase bi wax. Principle is one. Ben mo gën ci yow ci kaw boko mané parce bo muta yamal. Non mais du question bu kan dafa né am mën nga def ben ñaar ñet ba ñet boko mëné boko mënulé mën nga def mais néna ben mo gën ci yow loolu bu yalla bu mëné yow mën nga def ñaar ñet ñen wante ben mo gën ci yow I rather deglu ben bi parce que néna ma jox na la pour nga def ñaar ñet ñen mën na am mu jaffé ci yow mais ben mo gën ko mané légui gaay xamna ni sen yaram dafa tang mais sénégalais dañu faté option bi pour ñom jël like jëlit la dama am pour am ñaar ñet yapp jor nga nek ak sa jëkkeur ci bir kër gi mu jëlé la Afrique indi la fi lim la doon wax bi nga nekk Afrique dila yonne $50 muy nekk 25,000 nekk lu reuy Afrique nga ñew ba fofu gisato lol sa beut mu nekk ci kër gi dila fitnan mënalatu la dara lan nga wax ci lol ndax dañuy gis jigeen ñu bari diko fi dund lol la doyna wa lolou de ak la koku de gadu na am demé ba tak sa jabar indi ko fi ma talenté la dal da ngay japp fenn ma japp fenn fitnal bi tamit dina gënu metti sew mën na ci gis sa mbop togotuma yekatuma lek bi dina saf xorom wala kaani lolou tamit gisuma ambiance bu neex ci keur gi tamit so ñu goñu tamit dañu wara comprendre jigeen yi aussi fitnal bi wala nappe yi tamit lolou duko arranger parce que jigeen tamit dafa wara sey te jigeen bu seyul tamit goor gi du ci am dara du ci ne duko neex deug la de wal yena yor lepp de amina ño yoron lepp ney ndoy ci ngeen ño yor lepp ba legui baye len def ta ño yoron lepp baye jigeen ni dama and ak ñoom mo baye ño yoron lepp Uri la wax ci lolu Uri may danaka yow amago aju so ma ya am aju say say da ngay jang ñu lolu you got a big brain okay wax fi lo xam de wax fi lo xam legui lo xam de liñ fi wax yépp lan la nga ci xalaat But I feel like sometimes men just think they're all that. Like, they think they can do anything and get away with it. And then as women, we feel like that's not right. And, you know, we should be able to decide what we want to do. To be equal? Well, as a woman, you shouldn't be equal to your husband because that's your husband. No matter what, you have to listen to what he got to say. You have to listen to what he got to say. That's true. And, I'm going to say, dugu aljana ci sa souf ta jëkka la ne xam nga waaw waaw man da sama tak ni ni la def na la dugu mu ne sa ka mu ne ci dugu ah bu ne dugu ah fa nga dugu nak sanka xam nga ma ni ma metti ci gori etats unis hein
Senior man de modest. Man, how much senior man de modest? How much jealousy la in a way? Because no, just listen to me. Just hear me out. Parce que let's say nique dengay liguey. Yo banga tak jabar jo xamantene xeyul gontul tok ci keur gi di la yakal tayji so sa dom so feberon sa du meuna li medicament bi ne ko bi nga wara nan suba bi nga wara nan gon luy ma lolu du problème bi luy problème da ngay liguey d'accord na way sa liguey sa way suma nekk sa sa jeuker di def lepp di def like boudé 100% man may def no hold on deglu boudé 100% man may def like 90 Yow, defal 10. Xam nga amul ben liguey bo xamantene. Bon, bo demé liguey di nga am temps pour topodo sa do. Di nga am temps pour topodo sa jëkkeur, mais do am do jël sa temps yépp. Yaay dégg, def ko ci liguey bi. I'm right. Yaay lolu. Xam nga. That's very good. Okay. Make a 50-50 bi bobu dismiss nga. No, no, no. Man, 50-50. 90-10. 90-10. No, 50. No, 50-50. Boko déggé man dag duma d'accord ci 50-50 parce que do nek gor yalla aussi yaay dégg ñew di def 50-50 koku jigen bi dala yépp mais niñu gissé jigenu fi ak niñu dindé fokk nga 50-50 am ñom mais la motax okay non niñu gissé ñu dindé fi dama li ma expliquer sank dafa dess rek non mais défal na moy li ma expliquer sank rek li xaar mu lay xaar ma ñew moy li ma expliquer sank no xaar même ma daanel moy li ma expliquer sank ko xamantene say da nga wara toggu yek ba mu neex togo yek ba mu neex parce que heure bi yaangi ko hours parce que paycheck bi non overtime non overtime bi paycheck bi boko xolé bu ñewé nga né non ah wañeku na dé affaire bi yeb bu la ci keuj waxé nga né ko non papa may ma ba ay te boy waxtu ñu sax yoy ay baby sa tour lañuy jaar eh naya eh lañ lay wax nga amalan boy bay ma way nga amalan lepp yeena ta ñun no leen lo lepp lo leen ñu won lool lañ leen di won tayji so xeyon suba dem sa liguey man ma tok def lima war ci keer gi toguna pare yak sama tin up sama tin dem liguey wacc fekkul nga wacc nga ñew ma téral la ba mu bax ne la papa am añ baangi ni nga tok añ mais nak yene nakari dere yene ñew yene bébé bi yene tax mu changer tayji so leen continue won di ñu wax lu neex ay yene ñew frustré sen frustré xawma liguey la xawma fu mënti doone ak fo leen kay jëlé ngeen ñew andi ko ci kër gi wa mais bu ñu andi ay frustré ay mëti mais ngeen wacc ñu man mo ba ñuy wax jigen xamul sax ñu wax jigen xam nga la mo tax mu xamul sax ñu wax jigen wacc ba zéro goor day tang ba jëm non mais dama ay déglu ma way non yeen so leen ma do ma déglu dama lay doone ah do ko zéro la do ko zéro la ngi wara ci jikko bu ko doora wa c'est rendre bay sama jigen ni ma ñom la andal non bilay may sey sane non dama ko bëgg wax ni buñu yéggé ba 90 tang jël yaay dégg mais yow yaay ñuy neexal mais yaay ñuy wacce xolal wax ju neex dafa neex ci doom Allah ñu ko wacce ngir ko we just need love hey Sankara I want to say something okay parce que xam nga affaire bi yépp la ngay ñun buñu marié buñu démé tak jabar bo xamantene Sénégal la jogé ci liñu demandé yoy mais buñu démé tak jabar américain wala amane jakar di benen jabar buñ ko sa demandé I'm going to tell you something example some I'm use myself as an example okay man some ex-wife was from Jamaica okay so but you know from Jamaica my you're not big life now no it's not that like, you know the challenges yeah mom Jamaica la man Mauritania la first challenge what was some pap walk come man no parce que you know she's too far from our culture lolo some pap walk some by you know man okay man bo mo mayle sa bénédiction pour mo marié ou duma marié ou mais dam ko né xamal nak you know gor la té ma ngi moy lolou la sa pap straight up hop to té mariage mo ma ci génné ak deug de fit ma tok une semaine après moi ma né ma you got my blessing cool amou problème so légui ñi fast forward way ci bi mariage def nañu 6 years okay bo mu ñu meet she was a student and she was a nursing aide mais sama ligue am working 9 to 5 ak xalé you know defu ñu fiti ma ngi fay la amna temps ligéyul sax you know you pay everything okay like demand yi lañu wara wañi parce que choice la it's not an obligation buko if she doesn't bring it up you shouldn't even ask for that xam nga message about bo waxe okay you know what I'm make more money than you I'm gonna pay the bills as a man you shouldn't feel little comprendre you should have a confidence enough for how many yo you making $100,000 a year you want to pay all the bills no problem you my bestie that's how it's supposed to be but unfortunately du non le mel xam nga suñu culture is different my father like well she's Jamaican du mané mais you know think about it dad mané da nga bëgg ma ñëw ba Sénégal out fof jabar bu ma ñëw fof combien temps la fay def ma ngi Amérique ñëw fof da nga yaakaar dina mën am jabar xam nga it was those challenges we had but when I come home
togul mom jangal jangana togu suñu culture jang mais buma ñëwé kër ga togul is cool ak cook buma ñëwé kër ga cleanul kër gi ma ngi liggéey all day dé mais buma ñëwé kër ga fekk you know mun duma sax laaj yo why you so tired you ain't doing nothing tambe ñoo rek fix it so that's what it's supposed to be we're supposed to be complimenting you're supposed to know your wife and xam what you accepting beforehand mais ñun we don't take time to get to know each other anymore that's why lol li ci ëpp mbokk yi ñi ngi ci show ami air time my shoot in the air a couple times don't worry don't be good xamna len gom na len ñëmé na len naw na len talk that shit dootuma dem dootuma def luma ken laaj dootuma talk my shit off kun mi off kun mi off kun mi I know they off kun mi ma doom tende dara shit I know they off kun mi ma xam nga lima la jaral Yeah. I know they buff with me. Man, you big game. Yeah. I know they buff with me. Man, you big game. You good day. Yeah. Man, you fetch your Now come turn up with me. Turn up with me. Up with me. Up with me.